nañ ci góorgóorlu ci firnde bi feeñ démb rek ci sunu ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci yoon wi te ñu bari fooguñu woon ne war nañ leen takkal médaille waaye bu yàlla na mbir iza aradallahu amran kaana amran bu yàlla na mbir kan lañ doon liggéey Cheikh Moukhtar kan lañ doon liggéey Cheikh Imam waaye xool fi ko yàlla wàcce nga xam ne kon inna allaha laa yudii'u ajral muhsinin ab liggéey bu rafet du réer ka fa def bu ñëwee da koy far jox ko borom ana lan lañ ciy jàngale mooy bu nu fàtte ne yàlla dafay des waaye ruuxu dafay dem waaye maqaama day des kooku jàngul xayaatul bayaan mën ñu ko leeral waaye nit dana dem barsàq dese téeméeri at ci ginnaawam dafa toog da koy dundal neexul dégg nag di ko jàngul xayaatul bayaan kon mooy la alxuraan waxan wala taasibanna lasiina xutilu fi sabilillahi amwaatun déedéet bal axyaawun ana ku fi jóge Cheikh Limaam ku fi bàyyi Cheikh Limaam bàyyiwul Cheikh Mout de Cheikh Imam moo desewaat muy Cheikh Imam yàlla gën a fat bi loolu la ñu ci gën di leeral mooy nañu góorgóorlu ci jëf te moytu li xew ci jamono man daal bëgg naa ku baax ab sëriñ waaye sëriñ bi ne sama taalibe bi daal moom bëgg naa lool sëriñ bu baax lool waaye sëriñ bi ne jàkk taalibe yi nag xamee ci ñu ko ci gënal man nag moo gën a daal sama loolu nag lan moo koy maye jëf i'malu ala daawuda shakura waaye wa xalilun ibadiya shakura mooy ña santul dañoo jëful dara dañ leen gën a góorgóorlu ci tarixa bi gën a góorgóorlu ci xadara bi waaye ci nan ci jaamu yàlla ci ragal yàlla bëggante yéenante jàppante dimbalante parce que yéene kenn ko ne yaakaar ne liy doxal xadara bi moom sa loxo la war a nekk bu dee alal la yàq ko war a def bu dee njàmbaar la yàq ko war a wane su ko ñëpp jàppee noonu rek kenn du xaar kenn waaye bu ñuy xaaral diw de war na koo def bu ko deful duma ko déedéet loo fekk xadara bi soxla ko walaw dafa am bant bu ne ci kër gi wala ci penc mi te mu gaañee nit ci responsabilité seen moom la yàlla dégg arraa kullu raahin mas'ulun an raay kon lépp lu nit di seen tey te bu gaañee kenn ci dëkk bi sëriñ bi yëg ko ku yëg loolu la ci gaaw def balaa gaañ ci kenn lépp loo xam ne ndimbal la ci dëkk bi lu ñu fi war a indi te seex bi da ko soxla wala njabootam soxla ko nañu bàyyi xel ne loolu boo ko defee kon kër gi nga ko defee adiyaari suural fadl ala akwaaj waaye kan moo am sens mooy safira bi taw bi ba doon sax ki dégg laa ilaha illallah mu nangu am ko xam ne texe na àddina laaxira ki nga xam ne dégg na annahu laa ilaha illa huwa walil muminin mu gëm mu ne safira bi tawfiqi man lahu sabar ak am àddina ak laaxira ci ki topp kàddu laa ilaha illallah di def sayyidina waaye kan moo perte wa xasara kan moo perte ki dëddu laa ilaha illallah ki dëddu laa ilaha illallah perte la àddina perte laaxira parce que xam ne safira bi tawfiqi man lahu sabar wa am tasalal sara nag lahu sara waaye bi mu nammee laa ilaha illallah ba pare nag dafa gëstu ji sunna si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu def mu méngoo ak sunna lu mu def rek muy sunna yonent yàlla moo tax sax saada bii comme ni ma koy waxee lenn rek la ñu dégg muy wasiya benn alal la ñu bàyyi ñun ñu moom lenn la ñu laaj moom ci yàlla jihaaduna huwa al jihaadul akbar silahuna haylalatu tukar kon ñun benn ndono lañu am ci suuf bu ñu dénk benn alal lañu am ñu dénk ñu ko loolu la ñuy laaj yow moom xiyaam wa sawfa tusalu allazina ursilu xammaa ursilu wa sawfa tusalu al mursalu alquran nee na bala ñuy laaj kenn yow moom xiyaam di laaj sëriñ bi dañuy laaj taalibe bi lu leen sëriñ bi wax te yàlla xam na doon laaj sëriñ bi loolu lay wax kon nañ leen góorgóorlu ci jihaaduna huwa al jihaadul akbaru silahuna aylalatu tukaru mooy sunu alal nañu def te Cheikh Abdul Xaadir Jilaani te saadu bi tawxiid ilaahi bu bas na la axtimu bi zikri al abidi al mubajjila wa asada an allahu la rabba xayru tanasa an xadri xooli takamula
ba mu demee ca biir ma nga naan fas yaa taaliban xishan wa kanzan wa rifatan min allahi fadahu bi asmaal ula fa qultu bi intisaabi baad tuurid wa qurba asaluka allahumma nasran muajjal kon bu ñu yàkkal nañ ci jàpp rek di dóor bu ñu demee ca nooru situation de sota boobu fa anni simaaraha wa ankal xalil usudaha sa kër yi nay dal rek fa anni simaaraha wa ankal xalil usudaha kon nañu leen gën a góorgóorlu ci li ñu tënk te moo tënk àddina moo tënk laa astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara waaye yursilu samaa alaykum midraara yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran